salaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa leen di ziar bu baax a baax tey nag ma ñëw defaat vidéo boo xam ne defoon naa ko mais xëy na bu ma ko defee tey dina gën a leer vidéo la boo xam ne ci position vigile bi laa koy defee ñu bari dañuy am problème ci lii maanaam da ci am ñoo xam ne nag photo bi lañ du mën a comprendre photo bii lañ du mën a comprendre position bi mais nag ba tey bu fekkee comprendre position bi mais nga lire demande bi boo ci concentré même boo xoolu photo bi sax war ngaa mën a xam réponse bi ndax liñ def ci photo bi wax nañ ko ci demande bi mooy ni mu taxawee expliqué nañ ko daanaka rek boo dégloo boo liiree rek da ngay comprendre. léegi ñu war a commencer ci vigile bi nga xamante ni dafa taxawee ci position boo xam ni équivalent à la luce rossa, position boo xam ni mook lampe bu rouge ñoo yem ci yow. toujours buy wax nag yow miy dawal yow mi nga xam ne yaa def quit boo nekkoon ci oto bi position bi mu taxawee par rapport ak yow lay wax. léegi ñu dugg ci bu njëkk bi fii dafa wax ni ñu jël demande bu njëkk mooy demande bi quando il vigile si dispone con le braccia aperte mu ne vigile bi bu fekkee ne dafa taxaw ba pare ubbi ay loxoom le braccia aperte mooy ubbi ay loxoom comme ni nga ko gisee ci image bi verso la nostra direzione mooy mu jàkkaarloo ak ñun verso la nostra direzione mooy mu jàkkaarloo ak ñun wala mu woon la ginnaaw sax waaw mu jàkkaarloo ak yow wala mu woon la ginnaaw mais loxo yi ubbeeku na par rapport ak yow loxo yi ubbi na ko par rapport ak yow mi nga xam ne yow lay waxal ci quiz bi maa ngi koy répété mais damaa bëgg ñu comprendre rek mu ne evitato il passaggio loolu bu amee xamal ni passaggio bi dañ koy tere kon nañ xoolaat analyser li mu wax ci image bi nañ jël agrandir photo vigile bi dafa ubbi ay loxoom le braccia aperte da ko ubbi gis nga ba pare verso la nostra direzione mooy dafa jàkkaarloo ak ñun wala ñun ñi ne ci ginnaawam mais ubbi loxo yi par rapport ak ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci kanam wala ñu ne ci ginnaawam bu boobaa loolu mook sémaphore bu rouge moo yem ci ñun maanaam dañoo war a taxaw man su ma taxawoon sa bundu kër ubbi samay loxo ngay bëgg a dugg nooy def da ngay taxaw xam ne kii dafa maa baare yoon wi nee na bul dugg loolu dong la. léegi bu ñu jàllee ci beneen demande quando il vigile si dispone con le braccia aperte verso la nostra direzione encore con le braccia aperte verso la nostra direzione loolu boo ko imaginer da nga xam lu mu doon daa ubbi ay loxoom ba pare jàkkaarloo man wala mu woon ma ginnaaw sax mais ubbi ne loxoom par rapport ak man nga xam ne man awma fu may jaar ñaar côté yëpp nee na buñ ñëw bu boobaa mu ne comme in figura bisogna restarsi prima della striscia traversale di arresto fi nga xam ne fi nga war a taxaw ci angle bi foofu ngay taxawee xaar bu sémaphore bi rouge fi ngay taxaw foofu ngay taxaw bu vigile bi defee position boobu. léegi ñu dem ci beneen image bañ a topp quiz yi beneen image bi mooy luce verde fii équivalent à la luce verde image bi du leer mais yéen da ngeen bàyyi xel wax ji rek quando il vigile si dispone di profilo gis ngeen di profilo ngeen di bàyyi xel quando il vigile si dispone di profilo bu fekkee dafa taxawee profil con le braccia aperte pare ubbi ay loxoom encore come in figura comme ci image bi è consentito il passaggio delle correnti di traffico che scorrono parallele alle sue braccia oto yi véhicules yi nga xam ne dañoo parallèle ak i loxoom ñoom mën nañoo dem lan mooy parallèle maa ngi ciy ñëw ñu agrandir image bi vigile bi dafa taxawee di profilo maanaam jàkkaarloowut ak yow wonu la ginnaaw mais profil yow yaa ngi taxawee nii yow mi muy waxal yaa ngi nii wala yaa ngi nii kon yaa ngi ci profil yow profil bi nga gis profil mooy lii wet gi yow mi nga xam ni vigile bi dafa nekk di profil ak yow nga xam ne boo doon circuler da ngay parallèle ak loxoom parallèle mooy da ngay romb loxo yi yàq loxo yi da ngeen di parallèle wala nga jaar ci wala ki jaar ci ginnaawam non moom it day parallèle ci loxoom ñoom mën nañoo dem luce verte la mook lampe verte ñooy correspondre ci moom. waaw ma ñëwaat expliqué waat ko vigile bu fekkee dafa ubbi ay loxoom ba pare taxawee di profil mooy wet gi nii yow miy jógee nii wala kiy jógee nii yéen man ngeen a dem parce que yéen la jox profil bi maanaam jàkkaarloo ak yow wonu la ginnaaw kii nii ki ne fii dafa jàkkaarloo ak moom ki ne ci ginnaawam da ko woon ginnaaw ñoom dañoo war a taxaw ñoom lii mook sémaphore bu rouge ñoo yem ci moom. moo tax may wax ni boo dégloo boo mën a li boo comprendre demande bi rek daanaka même boo xoolul image bi da nga mën a répondre parce que dalaa wax ni mu taxawee dafa taxawee di profil ba pare ubbi loxoom. ñu demaat ci beneen
beneen bi fii dafa ne positionner luce gialla bii moo gën a simple bii saa su ko vigile bi defee rek mi ngi lay wax ni lampe jaune bu fixe bi maanaam préparer pour taxaw la posizione del vigile con un braccio alzato come in figura equivale alla luce gialla fissa del semaforo mu ne bu taxawee nii ubbi ab loxoom yëkkati loxoom comme ci image bi mook lampe jaune mu semaforo ñoo yem. Se il vigile ha un braccio alzato bu fekk vigile dafa yëkkati benn loxoom comme in figura comme ci image bi bisogna liberare velocemente l'incrocio mu ne da nga war a libérer incrocio bi ni mu gën a gaawee se già è stato impegnato bu fekkee da nga duggoon bu fekkonte ne engagé nga ko pare kon da nga war a gaaw libérer ko. Se il vigile ha un braccio alzato come in figura vigile bu fekkee dafa yëkkati benn loxoom comme ci image bi bisogna arrestarsi prima dell'incrocio mu ne da nga war a taxaw balaa ngaa egg ci croisement bi se è possibile farlo senza creare pericolo bu fekkee ne mën ngaa taxaw te doo indi benn danger kon bii moom moo gën a simple bii boo ñëwee fii mu taxaw gis vigile yëkkati loxoom taalal yëkkati benn loxo bi bu fekkente ni da nga nekkoon fii ci biir incrocio bi da nga war a gaaw jéggi incrocio bi bu fekkee duggoogoo ci incrocio bi nag comme nii taxawal noonu loolu la expliqué. léegi ñu jàll ci beneen figure bi bu mujj bi bii nag moo xaw a mel ni lu xaw a compliqué mooy vigile bi nga xam ne dafa def angolo retto loxoy angolo retto baatu angolo retto boo ko déggee mooy fii dafa mel ni lu ubbi loxo mais déedéet gis nga kii vigile bi mi ngi xool direction bi lay xool instant bi loxo bi la tàllal loxo bi da ko banque tàllalu ko maanaam angolo retto la angle droit la ko def daa tàllal benn bi banque benn bi li mooy angolo retto. léegi li bu amee dafa ne il vigile disposto con le braccia ad angolo retto come in figura vigile bu fekkee dafa taxaw def loxoy angolo retto comme image bi consente la svolta a sinistra ai veicoli che arrivano dalla sua sinistra mu ne oto yi koy dikkee càmmoñ daf leen di permettre ñu jàdd seen càmmoñ la svolta a sinistra. léegi ñu expliqué ko ci image bi yow boo xoolee vigile bu fekkonte ni da ngeen jàkkaarloo nga koy nuyu di ko jox loxo ndeyjoor moom ban loxo la lay jox loxo bii la lay jox parce que mooy droitam kon bii mooy càmmoñ bi te bii la tàllal bi banque ko du ko tàllal. léegi ki nga xam ni moo féeteeg loxo boobu nga xam ni moom la tàllal mooy sinistra mooy ki nekk côté bii moom vigile bi permettre na ko mu dem parce que maanaam da tàllal loxoom jëmale ko ci moom. ñu dem ci beneen demande il vigile disposto con le braccia ad angolo retto come in figura vigile bu fekkee dafa taxaw ubbi def ay loxoom angolo retto comme ci image bi ferma i veicoli che arrivano dalla sua destra oto yi koy dikkee droite ndeyjoor daf leen di fermare nañ taxaw la wax. ñëwaat ci image bi comme bii mooy destra bi oto yi dikkee ci direction bi moom daf leen baare yoon bi daf ko baare gis nga ñoom mënuñoo dem dañuy taxaw ñi ñëwee destra dañuy war a taxaw. beneen bi dafa wax il vigile disposto con le braccia ad angolo retto come in figura vigile bu fekkee dafa taxaw def angolo retto comme ci image bi vieta di proseguire diritto ai veicoli che gli vengono dalle sue spalle véhicule yi nga xam ne ñoo koy dikkee mbagg ñoom daf leen tere ñu dem tout droit ñoom mënuñoo dem dalle sue spalle boo ko déggee position bi lay jël lii mooy spalle mooy mbagg. léegi ñi nga xam ñoo koy féete mbagg ñoo koy dikkee mbagg par exemple oto yi njigee ci gën a am ñoom ñi ngi ñëwee dalle sue spalle parce que mbagg maa ngi nii te bu ñu ñëwee nii la ñuy def seen direction day correspondre ak spalle bi ak ñiy jógee côté bi tamit lii mooy spalle bi gis nga ñoom ko dañuy taxaw. maanaam normalement lii lu simple la ki nga xam ne mooy jógee ci direction bii jàkkaarloog loxoom bi nga xam ne moom la tàllal moom moo am droit dem. mu jàll fii ne il vigile disposto con le braccia ad angolo retto come in figura vigile bu fekkee dafa taxaw def loxoy angolo retto comme ci image bi consente di proseguire diritto ai veicoli che arrivano dalla sua sinistra mu ne oto yi koy dikkee càmmoñ mën nañoo dem tout droit xam nga daa njëkk a wax ne mën nañoo svoltare a sinistra mu ñëwaat fii ne mën nañoo dem tout droit fii ci suuf mu ne la encore mën nañoo svoltare a destra kon ñoom mën nañoo jël direction bu leen neex kon boo déggee wax ji mooy comme nii oto bi nga xam ne moo féete moo ñëwee nii ñëwee sinistra bu ko neexee mën naa svoltare a sinistra
mën naa svoltare a sinistra, bu ko neex mën naa dem a destra, bu ko neex mën naa andare dritto. waaw daanaka moom rek moom lañ permettre mu dem mu dem ci direction bu ko neex. kii jógee nii moom day taxaw, kii jógee nii day taxaw parce que vigile dafa jàkkaarloo moom, kii jógee ci ginnaaw day taxaw. xaaral ma tracé waat ko mu gën a leer. kii jógee nii moom mu am prix moom mooy dem léegi ki nga xam ne mooy jógee ci ginnaaw day taxaw, ki nga xam ne mooy jógee ci kanam day taxaw, kii jógee nii day taxaw. waaw léegi nag ki nga xam ne moo jógee à sinistra par rapport ak loxo càmmoñ bi moom direction bu ko neex mën na ko jël, mën naa jàdd à droite, mën naa jàdd à gauche, mën naa dem tout droit. kon mbokk yi loolu laa doon bëgg a indi ci mbiru vigile yi, ngeen seetaan ko spécialement ko bii yoon ñu bari dañ ko mën a comprendre. jërë ngeen jëf ba beneen yoon.